N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. ne ni ki démb si guddi la ko def moom moomee ñu ngi ko gënoon a xam ci mbirum séntum weer wi ay it dox diggante tarixa yi lu ko gën a rataxal laata sax lu ko jiitu ñuy sóobu ci li nga xam ne moom mooy éléments yi dama bëgg kii di El Hadji Mouhamadou Mansour bu fekkee mën na saa yëkkati rek ay kàddu ngir nag jaali ko li nga xam ne mooy suñu bokk jullit yi. maam salaamaaleykum di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun tiis la naqar la ci Sénégal waaye ci umma islam bi yëpp mu nekkoon koo xam ne ku am xam-xam la ku jàng ci fi mag ñi jànge def ay formation yu dëgg mën a fi ñëw soppi boppam def ko ci service su waa Sénégal nekk ci service su la waa Sénégal loolu dong moo yitteeloon Mourchid Iyane Thiam mu nekkoon ku am pas-pas am détermination maîtriser ñaari wàll yëpp ñaari wàll yi boo ko déggee mooy nguur gi jéppiwuñu ko woon ndax ci wàllu diplomatie xam na mu doon waxtaanee ak ñoom diplomate la woon këru diine yi kenn jéppiwu ko ndax ku nekk jox na la cër bi mu la waroon a jox fexe na ba doon Iyane waa Sénégal nekkul Iyane boppam nekkul Iyane njabootam te bul fàtte ni pas-pas la ak détermination waaye am na opportunité am na ouverture pour mën a gérer boppam ak njabootam tënk boppam rek waaye dafa soppi boppam nekk serviteur au Sénégal yal na ko yàlla fay jëfam. alors waaw Ibrahima voilà kon nag du ñàkk kon moom war nañ ci di kàcc nu gën a yaatoo suñu yeneen jotaay yu xibaar di ñaan yàlla rek moom fa mu jëm gënal ko fi mu jóge te ceet bañ ko jiitu si bàmmeelam xibaar yi ba tey ñu jàpp ni l'accident ba nga xam ne moom moo amoon sa usine 3MD énergie te taax ba mabba limu ña sa faatu yokku na ndax nee nañu ñett ña nga xam ne jële woon nañu si ay gaañu mujj nañu ñoom it ñàkk seen ak bakken kon nag lim nga ñu ngi toll si ñeent ñu nga xam ne nii faatu nañu ci tabax boobee nga xam ne moom moo fa mab. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.